baytil mahmur la wax ma nga juroom bennelu asaman de so tijje buntu bobu ñu bindé wurusu yaqut photo 124000 portrait mo fa nek yonent bo mësul gis ma nga fa xam nga cheikh lan la ko tuddé musée des beaux-arts bu yalla néna moy musée des beaux-arts bu yalla da ngay jaar ci zawiyam niko dama bëgg visiter mu né a demal visiter musée des beaux-arts bu yalla 124000 yonent yi yalla bind yépp sen photo nga fa bolé ñu bind sen tour en arabe ci souf amna ñu mësul gis yonent yalla yahya gis nañu portrait amna ñu mësul gis zulkifli gis nañu portrait amna ñu mësul gis yonent yalla yaqub gis nañu portrait da ngay di lire dole ko ci 313 yu mu yoni la ñëkke sen portrait ngay lire ba mu jeex nga continuer di lire ba 124000 portrait waye bo de ko visite yobbo xamna ni da ngay lire rek ni ma su fe am dal di fay yam tamna ben neeg bu ko situé à droite xam nga lu lay ñëkke jaaxal sax moy so demé di visiter baytul mahmour gis photo 124000 prophètes yi da ngay xol di xol di xol ba portrait yi jeex surprise bu mag bi moy do ci gis photo yonent bi do ci gis ben portrait bu nu bind mohammed ni mi ngi ni te ñi ñu ni ay nawlem lañu ci shahada yalla tuddu len ulul azmi min ar-rusul sen portrait ma nga fa du ko doori ci nu ba ci ibrahim motax bo tijé salle bi lay situé à droite lilay frappé aussi moy surprise surprise bi moy da ngay gis photo yonent bi ñu orné ko bu mu rafet mu tim la nga gis photo akhtab yi ben par ben maoulay cheikh ahmed tidiane ba quatre akhtab yi jeex akhtab bi dundu ci zaman ci lañ lay bindal bindu turam ba nopi bindal la ni la moy dundu ci zaman mo nek aduna wa jamono yele passé ma khutbu zaman bi ñi ngi ci waxtaan munima sax bind bobu est ce jaron nako comme li ñu bind ci sufni mo nek ci zaman muniko jaruko munima deug la jaruko don ko ci bind pour rafetal rek munima ndax ku fa ñew xamna ni kokoy dund ci zaman ndax koko joxi ndigal nga ñew ha kon munima bind bi pour rafetal rek la mais musée des beaux-arts dakko kon kuni photo serigne ken duka def ci nek yow xamo li xew sax ndaysan ana dañ la warun yob baytul mahmour ñu ni la yeral nga xamni yalla bare photo 124000 portrait xana nga ni salam kay xana li doyna ci nga duggati benen nek mu tegati fa encore 5 photo photo yonenti bu maoulay cheikh ahmed tidiane indi akhtab yi ben par ben photo yonenti bi nek ci kaw range le 5 photo yi ci souf muy fo xamni photo yi dañu rafeta rafet ba ngay dengay mujj war té ku ci nek xamé ngoko dé mi ngi sol yéré shahada waxuma nit changer ba nga ni xamé toko waw yonent bi samizu alaji bum dan faral sol makka bobu la ci sol waw waw mustache wertal waw ak karaw gi na muy étincelé melni lène waw maoulay cheikh ahmed tidiane photo biinu am fi mo fa nek biinu am fi mo fa nek nga gis borom jallabe yi nak waaw sahibal jallab mom la gor ga di wax santé el cheikh mo jël ndam bi fi senegal en tout cas mom ñom ñep moy dakk fañ gaay fi wote yep mo leen mën du seen morom santé el cheikh mo jël ndam bi fi senegal en tout cas mom ñom ñep moy dakk fañ gaay fi wote yep mo leen mën du seen morom mais le cas el cheikh fen kat la waxana yentou sa sa mort ci hadith neena dina am 30 prophètes 30 faux prophètes yo rek geen ci xétam n'est-ce pas dont 3 femmes yentou sa sa moko wax el cheikh fen kat bu gëna mag bu gëna mag senegal gisumako n'est-ce pas sos kat la fen kat la te yaax kat la ko gaay wara moytu la ko nit ku jara moytu non